asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent mu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di profité ci guddi gi nga xam ne ñu ngi ci màggal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fas yéene say julli ci moom ba bët set ñu ngi ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli jàmm dolli dal dolli wér dolli naataange ci réew mi yàlla na yàlla yokk kaaraange yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla muccal yàlla na yàlla naatal nawet bi barkel ko ñu ngi ñaan nag yàlla mi borom kàttan élection législative yi ñuy dëgmal te fas yéene ko def le 17 novembre yàlla wis ndox mu sedd guy mel ni moom wisoon ci présidentielle bi ñu tund ko dal dund ko tawféex mais may ñaan aussi ñi nga xam ni ñoo seq mbir yi nañu woote jàmm te it ñu fexe ba investir ñoo xamante ci liste yi nit ñu dal la ñuy doon nit ñu mat nit ñoo xamante ni duñ dem assemblée di fa xuloo wala ñu fay teesante ndax loolu askan doyal na si nañu jéem a élire ñoo xamante ni dëgg-dëgg xam nañ ne Sénégal yi dund xam nañ li askan wi soxla xam nañ seeni problème xam nañ seen jafe-jafe te fas yéene toogal leen foofu pour défendre loolu ñooñ lañ soxla défendre ko nag si mat si ak mat ndax loolu lañ soxla assemblée nationale mais liñ doon dund moom soxlaatuñ loolu kon daal na si gaa yi bàyyi xel coow daal soxlaatuñ ko assemblée ay nit ñu dal nañuy bu coow dee am daal na nekk discussion si xam-xam loolu niñ soxla waaye lawan moom ñaan yàlla mu nekkaat kon lii dañ doon indi di ñaan yàlla mu àggaluñ si ak jàmm ñëpp fekk ko tatal ko jërëjëf